Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ñi ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla tey li ñu fi indi fii ci Pikine ginnaaw raay li ñu fi indi nag mooy famille Aziz Dabala ñoom ñoo woote point de presse pour lan ngeen gis affiche yi ak t-shirt yi jarul ma ciy xóotal ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ndey mbili gi dinañ wax lan moo waral ndaje bi ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy ubbi kaddu gi moo yor seen kaddu ñu ubbi ku ci war a jël parole ñu jox la ko ñu dégloo liñ fiy taataan nekk njëriñ ñu mën koo jëriñ bi nga xam ne sénégalais yi toog di xaar ci à travers internet yi fi def yëpp yaa booy jërëjëf ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ñu santee yàlla di julli ci yonent bi dañoo woote woon ndaje bii tey ci génnu àdduna Aziz Dabala ñu xam ko ci Abdou Aziz Ba may rakku yaayam ñu bokk ndey ak baay macha allah li ñu fi dajale woon nag mooy yàlla daf ñoo ñàkkaloo sunu doom ndax loo gis rek ci sababu sunu borom la ñu tooñ ko fekk ko biir këram boom ko moom ak waal yi ñu am ñoo xam ne nii dañ leen cee tudd jël leen justice jël leen yóbbu leen mandat de dépôt ñu leen yóbbu mandat de dépôt ñun ñu doyloo ci sunu justice yu réew du caageenu Aziz Dabala amul ay mbokk du caageenu Aziz Dabala amul ñu ko mën a taxawal ci ginnaawam ndax li yoon wax def nañ ko mooy ñu wut suñu avocat wut avocat jotee wut nañ suñu avocat macha allah ñi nga xam ne nii dañ leen cee tudd ñu yóbbu leen mandat de dépôt góor ñi ak jigéen ñi tubaarkàlla macha allah ñu jékki-jékki gis am kuñ ci tudd ne def dañ koo may liberté provisoire ñun nag xëy na xamuñu lu bari ay jigéen lañu waaye Aziz Dabala tubaarkàlla macha allah bu dee ay mbokk rek ci réew mi kenn ëpp ko ay mbokk waaye nag dañoo wóolu suñu justice su réew xam ni ki nga xam ne nii coupable am na muy rey ñu ñëw def seen enquête ñëw jël si ko ñu jébbal ko suñu borom justice bi ñu bàyyi lépp ci loxoom kon bu ñu jékki gis koo xam ni dañ ko ci tuddoon yóbbu ko ci kanamu procureur ñu def ko mandat de dépôt jékki-jékki génne nañu ni génne nañ ko te suñu avocat yëgul tinul te ñun li ci dossier bi xamagoon ko ubbeeguñu ay dossier loolu jaaxal famille bi muy benn muy naqar ci famille bi ndax li génnee ki ñu wax ne génn na muy lamulay li ko génnee mën na génnee ñeneen ndax Sénégal gis nañ fi ñu rey nit ñu jékkee-jékki mu dem ay 10 ans 15 ans dootoo déggati ñu wax waxam kon donc mais du bii du bos Aziz Dabala bi ndax boo gisee ay mbokkam yaayam ji tubaarkàlla macha allah mooy sunu taawu yaay moom taawam man ak moom ñoo maase taawam boot na ma ak taawam kon nga xam ne kii du xale mag la naqar boobu yëpp nekk ci sunu bopp tey jii li ñu gën a loon mooy justice def liggéeyam duñ ko jàngal mais justice bu defee liggéeyam ñu xam kan moo def ak kan moo deful waaye bu ñu xamul kan moo def ak kan moo deful ñu jékki-jékkee ñi ñu jàppoon ñu jël ci kenn génne ko loolu dinañ am naqar dañuy lancer nag message président de la république moo jiite Sénégal jiite ñu nekk suñu président ñun ñëpp mais dafa am ndaw bu mu jiite suñu biir suñu kanam muy ministre de la justice xeebu ñu leen duñ leen jàngal seen liggéey waaw waaye ñi leen di tàllal loxo di ñaan ci ñoom ndimbal ginnaaw loolu ñi ngi sant réew mi yëpp di gërëm réew mi yëpp di gërëm extérieur monde entier ñi ngi leen di gërëm di leen sant ndax bi lii amee kenn ku nekk def nga ko muy sa naqar adduna bi yëpp kon bi na bu lay génnee tamit adduna bi yëpp ñii am nañ ci naqar ñiy wax dëgg ñi nga xam ne nii leneen la ñuy wax ñi ngi wax leneen kon nag kàddu gi ma jël sama mag wérul ñu jëlloo ma kàddu ci kàddu famille bi looloo tax ma jël yooyu kàddu
allahumma salli ala mais bu sayyidina ñu déggee mooy yéen instant bi da ngeen am jàkkare daal da ngeen a jaaxle ci le fait que ñu libéré Nabou Leye te audition amul dara amul. très bien loolu moo ñu jaaxal te li ñu jaaxal na àdduna li ñu jaaxal na àdduna bi yëpp waxuma Sénégal bi mais àdduna bi la jaaxal ndax ku dugg ci internet bi dugg ci nit ñi dégg nit ñi li ñuy wax xam ne jaaxal na àdduna ndax ku jàngul xamuloo justice ni muy doxee sax ñu ni jàpp nañu nit yóbbu ko gendarmerie wala police dinañ la teg ki nga xam ne nii moom la ne liñ lay jiiñ moom nga ko def su sumaan koo xam ne dañ ko fekk biir këram rey ko rey bu ñaaw boobu moom ak Wally ñu jékki-jékki ñi ciy tudd ñu jékki-jékki bàyyi kenn mu génn noonu la ñuy toog ba gis ñëpp duñ ñu romb suñu xol yi di dagg te danoo am njaboot ci réew mi Aziz ku xool affaire am ni mu demee xam ne Aziz am na lu yàlla def ci moom ndax du ci moom ci deretam la wax day leer. ñu gis ni boobu ba tey famille bi yéen ngi ni ànd ak dal macha allah. waaw li tax ñu ànd. waaye instant bii nii jàkkare am na ñu ngi dégg ci fàttali wéeru béy nii famille bi dañoo bëgg a def marche ngir naqaru loolu. waaw est-ce que loolu da ngeen koy dëggal wala da ngeen koy waxtaanal. xam nga mënaguñoo def marche dañuy yëglu ndax lii boo gisee ñu woote conférence de presse dañuy yëglu ndax li tax ñuy yëglu mooy am nañu lu ñu naqari te bu doon fajal suñu bopp la kon du yegg si fii comme nag dañoo am justice wóolu suñu justice du réew jël lépp jébbal ko yoon police Pikine def enquête am ñu yóbbu ko dig def enquête am jébbal procureur def li muy def leen mandat de dépôt suñu sañoon lépp loo xam ne ni dañ koy def suñu justice si réew leeralal ñu ko ndax bu ñu jàppee nit war nañoo wax lii lañ ko jàppee suñ ko bàyyee war nañoo wax lii lañ ko bàyyee. d'accord soxna si fi muy jëwee rek mooy am ngeen avocat. am nañu avocat bi moo leen teewal foofu. lan lañ teg seen noppi avocat ak lan lañ ko wax avant libération bi di am yëg na wala yëgul. yëgul. ci nan la leen ko annoncé. yëgul ndax ñun dañoo toog rek dégg ko woo ko mu ni moom yëgul te moom mi ngi dem toujours bu jot pour affaire dossier yi mais moom jotigu ci. parce que dañ ne ni ñu ko bàyyee libération dañ ko bàyyi wala dañ ko def ci libération wala contrôle judiciaire ban façon anam dañ ko bàyyee. ah man de dañoo dégg ne rek na bàyyi nañ ko mel ni ñu ko libéré provisoire liberté léegi nag ñun loolu ñu la ci ñëpp dégg loolu la ñu déggee ci réseaux sociaux yi ak journalistes yi ñun ñu ko yëgal ñun. li jaaxal ñëpp balaa liberté mën a am pour man jugement day am ngeen taxaw devant le bar. très bien jugement amagul nan la mën a def ba signer liberté provisoire te jugement amagul. loolu moo ñu jaaxal génnee suñuy xol li ñu naqari woon ñu koy muñ loolu gën koo génnee li ñu naqari woon jooy nañu barki démb ba tey kenn jógul ci sa biir néeg muy ku bokk ak Aziz Dabala muy bitim réew ñi bokk ak moom muy àdduna bi daal ñi bokk ak moom ak ñi bokkul ak ñoom loolu moo leen jaaxal ndax nit ki métit bi dafa ñëwaat dafa mel ne démb barki démb jeudi ci lañu boom ak Aziz Dabala ndax bu ñu wóoloo suñu justice su réew enquête am jébbal procureur am loolu yëpp am kon bu ñuy jël suñu avocat jotagul ci dossier bi pour ubbi ko ndax dañ ne dañu jël vacances dañ ni avocat yi dañu nekk vacances comme dañu nekk vacances nag xëy na moo tax jotagul woon ci dossier bi bu mu dégg ne dañoo may Nabou Leye liberté provisoire looloo tax mu delluwaat tribunal di xool ndax loolu am na wala amul ndax mënuñoo wax ci mbedd mënuñoo wax ci comme jël nañu avocat moom la ñu mën a waxal ñu xamal nañu libéré nañ ko. yan kàddu leen seen. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.